combat bu xamante ne combat bu méttee métti la d'abord mais diggante Lac Rose ak Fils de Balla carrière la boo xamante ni carrière bu wuute la ñoom ñaar. Lac Rose mu ngi ñëw ay 2008 2009 ci làmb ki ñëw 2010 2011 ci làmb rawante bi bariwul mais Lac Rose dafa nekk ci guddi gu bët setagul guddi gu bët setagul mooy lan dafa gëj a am victoire bii war na amoon na jafe-jafe wér-gu-yaram moom Lac Rose xam nga ne le 3 février 2013 la gëj a am victoire digganteem ak Modou Anta bu Thiès stade Demba Diop. kon kooku défaite interdit la ci moom défaite waru ko ci làmb boobu waaye mu ngi daje xale boo xamante ni depuis mu ñëwee ci làmb ba léegi ñaari défaite la am ci làmb ak benn match si niil ñi ko daanoon sax mën nañu ne kenn rek lañ ciy déggati te déggatuñu ko bu baax parce que ñaari défaite yooyu mu am Calamber moo ko daan première défaite am deuxième défaite am ki nga xamante ne mooy Bour Sine moo ko daan benn match si niil boo xamante ne am na ko digganteem ak Boy Sey numéro 2 mu nekk ci ay dynamique de victoire depuis boobu ba léegi tegale na presque ay 5-4 victoire d'affilée jëm kaw mu ngi ci confiance bu doy waar parce que ku daan général bu Malika moom Fils de Balla depuis 24 octobre 2021 bi muy daan ki nga xamante ni mooy mu doon général bu Malika ngeen baal ma jóge ca teg ci ki nga xamante ni mooy Gora Sock le 14 août 2022 nga xamante ni victoire boobu la ci tegaat ba bi muy daan bërki Demoo Njaay nga xamante ni yooyu la tegale muy làmb joo xamante ni làmb bu neex la. Fils de Balla bu jógee da ngay gis ne géejawaay yëpp am na ak ñoom relation Balla Gaye numéro 2 Sa Thiès ak mbëri géejawaay yëpp dañuy topp ci ginnaawam ki nga xamante ne mooy Lac Rose bien vrai que ne amoon na ay jafe-jafe ci wàllu làmb amoon na ay coow yu ndaw digganteem ak écurie Fass waaye ginnaaw bu ñu ko réglé ba mu commencé demaat ca écurie ba di contact gis nga ko défaite bi nga xamante ni jëlee na ko digganteem ak Quench bien vrai que ne tenir na Quench parce que bëri na ak moom ay minutes yu bëree bëri kooku dal leen bu pare woon combat bi mën na métti mais parewul woon bi muy bëre ak ki nga xamante ne mooy Quench loolu moo waral mu dem ba ci digg bi mu jeexal waaye combat la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp pied gauche la ñuy teg Lac Rose pied gauche lay jiital ba noppi di xeexal li nga xamante ne mooy droite ki nga xamante ne mooy Fils de Balla li ci gën a garaaw ci moom làmbam yëpp da koy boole xeex ak bëri day xeex day bëri ñaar yëpp lay boole et puis li nga xamante ni naa bàyyi sax ba nga laaj ma ci xëy na li nga xamante ne moo leen avantage ak li nga xamante ne moom la ñu war a bëri ak moom la ñu war a xeex. avantage su Fils de Balla ci combat bi mooy li nga xamante ne moom la ñu ko xame woon mu daan ci général bu Malika daan ci Tafaleer daan ci Gora Sock da lay attaqué ak xeex day ñëw wan la ne doo dara waaxu la li nga indi pour bëgg ko imposer mu fexe ba échoué ko. kon loolu mooy avantage su ki nga xamante fii mooy Fils de Balla parce que saa bu ñëw day enchaîner ak ay coups te saa bu ñëwee bu la tàntee bu la dëbee sol tànte la li nga xamante ne mooy caxabal bi nga bañ daf lay fàq xaw a def benn rotation wàkk sa bopp bu la dawee fiile daf lay bàyyi ba nga fitti mu rof la caxabal tukki ak yow wala mu xëj la daw def rotation wër la ndombo loolu mooy avantage su Fils de Balla avantage boobu bu ko réussir ci kaw Lac Rose mën naa am loo xamante ni lu baree bari la kantaan nag mu daan mën na ko yóbbu foo xamante ni yeggu fa woon moom Fils de Balla ndax dafa nekk ci ay dynamique de victoire parce que bu daanee day dëgmal Franc day dëgmal rëg-rëg day dëgmal sax Boy Niang bi nga xamante ni moo daanu bërki démb parce que kenn ku ne xam na ne teg na bëtam ci li nga xamante ni mooy Boy Niang bi daan Balla Gaye numéro 2 waaye adversaire yi gën a jaadu bu génnee ci Lac Rose adversaire yi gën a jaadu rëg-rëg Franc Serigne Ndiaye numéro 2 kenn dootu ko mën a bañ ci jooju làmb même ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ko gën a supérieur daf leen di mën a am moom Fils de Balla. victoire dina ko génne ci guddi gu bët setagul parce que guddi gu bët setagul la nekk guddi gu bët setagul mooy waan xam nga ko xamante ni gëj na am victoire depuis le 3 février 2013 loolu yàgg na trop yaakaar naa ne ay at la jege na li nga xamante ne mooy 10 ans kon kooku défaite interdit la ci moom Lac Rose warul daanu ci combat bi warul ñàkk ci combat bi te bu daanoo ci combat bi gis naa ne bàyyi làmbam mën na ci xaj wala bu bàyyiwul làmbam dina takk suuf lool ndax dafa am benn rakk boo xamante ne mu ngi ci ginnaawam di ko dëggmal muy ki nga xamante ni mooy Pape Ndoye te Pape Ndoye gis nga ko mu ngi ci 4 combats d'affilée 4 victoires d'affilée loolu la nekk ba 3 bu ma juumulee nga xamante ni kooku mu ngi la dëggmal te sa rak ngeen bokk ndey ak baay kon défaite warul ko ci combat bi liggéey na loo xamante ni nag bu ñëwee sumeku la ñu koy gën a xam
séentu nañ ci moom changement boo xamante ne amul woon ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Quench bi mu dajeel bërki Demba Ndiaye le 30 avril bi nga xamante ni ci la ñu génte Quench daan ko kon kooku du mbër boo xamante ni war na mën a am defet bu amee defet làmbam day taxu suuf lool parce que day wàcc bëri ak ñi nga xamante ni ñoo gën a suuf ay rakku Pape Ndoye la ñu sinon mu bàyyi làmb parce que ñooñu rek la mën a loolu ñooñu la mën a bëri bu boobaa victoire nag bu ko amee dina ko mën a tënki dina ko mën a tënki parce que da ngay gis ne moom Ama Baldé ay Boy Niang ay Koosor googu ay Garga Mbossé moroomu ñooñu la ci làmb ñooñu la duggandool ci làmb te ñooñu gis nga ne ñu ngi dem bay bëri ay combat royal comprendre nga bu baax a baax te moom mënul jóg ci fi nga xamante ni fi la nekk kon defet waru ko ci li nga xamante ne mooy làmb ji mais victoire dina am foo xamante ni génne na ko ci gudd gu bët setagul gi nga xamante ni nekk na ci moom la ko non 50-50 moom gëmuma ko ci làmb 50-50 gëmuma ko ci làmb jooju bii war que ne Lac Rose adversaire yi Lac Rose bëre Fils de Balla bëriwul ak ñoom mais performance bi Fils de Balla def ci diggante bi Lac Rose toogee performance boobu Fils de Balla def Lac Rose defu ko moo tax bu ma doon jox favori Fils de Balla lay jox favori bii war que ne Lac Rose moo ko jiitu ci làmb li tax may jox favori Lac Rose parce que ñu bari bu ñu seetaanee émission bi ci fi nga xamante ni mooy Buzz TV te leeralu ma loolu parce que itam boo joxee favori da ngay wax lu tax nga joxe favori parce que loolu mooy yoon parce que boo ko defut ñi nga xamante ni ñoo internet yi lay seetaan du ñu am loo xamante ni lu leen leer na loolu moo tax ma ne li tax may jox Fils de Balla favori Lac Rose depuis 2013 wax naa leen ko léegi amul li nga xamante ne mooy victoire te depuis 2013 boobu da ngay gis ne Lac Rose Fils de Balla mu ngi ciy def ay performance yoo xamante ni yu am solo la ku teggale fi Tapha Leer Gora Sock général bu Malika daan leen comprendre nga bu baax baax mais favori légèrement laa ko koy joxe légèrement mooy lan damay jox ko 55 jox Lac Rose 45 parce que itam am na lu mu liggéey te am na lu muy nëbb kon favori bi bu ma ko doon joxe tey Fils de Balla laa koy jox ci kaw ki nga xamante ne mooy Lac Rose mais légèrement laa ko koy jox mais itam ñu bëree bëri li tax gars yi nanguwuñoo pronostic lu bari wala nanguwuñoo joxe favori lu bari saa boo ne favori rek dañuy jàpp ne favori bi mooy daan déedéet favori mën nañu koo jox nit te nit kooku ñëw ñu daan ko comprendre nga bu baax a baax parce que boo génnee Modou Lo Ama Baldé ñi nga xamante ne adversaire yooyu mu daa Modou Lo Boy Niang Modou Lo ñooñu mu dajee ci ñooñu rek la nekk favori mais da ngay gis ne bi muy bëri Eumeu Sène mooy favori da ngay gis ne bi muy bëri Gris Bordeaux mooy favori da ngay gis ne bi muy bëri ak Lac de Guiers mooy favori te ñooñu ñëpp daf leen a indil ay jafe-jafe moom Modou Lo kon bëgg pour man leeral ñi ñuy seetaan internet yi ñuy seetaan nga xamal leen ne favori du caageen favori mooy daan ça dépend ci li nga xamante ne mooy moom la nit ki def performance yi mu def ak jaar-jaar yi nga xamante ni mooy jaar yi nga xamante ni jaar na ko bu fekkoon Fils de Balla deful performance yi nga def di mu def diir bi Lac Rose toogee kon mënul nekk favori ci kaw ki nga xamante ne mooy Lac Rose mais Lac Rose dafa dellu woon ginnaaw toog benn instant bu yàgg bëriwul tegale ay défaite Fils de Balla di ñëw di marqué empreinte ci làmb daan ñi mu daan loolu moo tax muy favori ci kaw ki nga xamante ne mooy Lac Rose moom Fils de Balla combat la bu xamante ne combat bu neex la ñoom ñaar ñëpp ñaari attaquant lañu Lac Rose attaquant la Fils de Balla attaquant la ñoom ñaar ñëpp kenn du ci xaarkat ñoom ñaar ñëpp kenn du ci déglu sa morom kon combat la boo xamante ne combat bu neex la yaakaar naa ne dinañu ubbee ci xeex mais bu ñu jàppantee ci bëre la jeex parce que li wër te wóor bu ñu jàppantee ci digg géew bi te génnuñu saaku yi yaakaar naa ne du ñu fa gënte jël amul parce que ñoom ñaar ñëpp gëm nañu seen bopp am na lu ñu liggéey te dinañu ko wane te ñoom ñaar ñëpp kenn du ci caaxaankat ci ñoom ñaar kenn du ci tricher ci wàllu làmb stratégie de combat nag mooy gagné combat boobu ci diggante Fils de Balla ak Lac Rose waa jërëjëf maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal waa Buzz TV yëpp di leen wax rek gars yi foofu la partager leen aimer comprendre nga bu baax a baax abonné parce que lépp lu ngeen séntu ci wàllu sport lépp lu ngeen séntu ci wàllu actualité Sénégal di ngeen ko gis ci fi nga xamante ni mooy Buzz TV bi nga xamante ni seet si woon nañu tey di jaajëfal également ki nga xamante ni moo nekk ci bopp bi xam na moom xam naa man xam naa yàlla xam na yàlla def jàmm def tawfeex bu baax a baax ba fi ñu séntu comme média yu mag yi yëpp ñu gis ko fi également di nuyu fi nga xamante ni fii laa nekk ci Fann ok Pape Thiam Dias maa ngi koy béggee bu baax a baax nga xamante ni macha allah gis nga Saalum laa ñëw pour def fi émission bi ni Saalum bu taaru bi
man Pape Thiam maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal waa ga di jaajëfal suma gars yi yëpp xam nga waa mbaar ma faan ook ma ko tegee ci loxol Pape Thiam Diaz nga xamante ni mooy kàpp bu mag bi ñëpp dinañu ci jot ak gars yi nga xamante ni ñoom la ñuy bokk di toogal di naan ataay yëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax jaajëfal internet yi doon seetaan yëpp di wax ne nag fi ngeen ko jàpp foofu la abonné leen partagé di ngeen gis loo xamante ni njëriñ la ci moom. Love Buzz TV béggee